tay ku ngeen indi sama dom jackson diko ñaanal yalla may ko ndamul sedd guuy te sedd vraiment xale bu yorlo xale bu joxe ciir diko ñaanal yalla nako yalla may ndamul sedd guuy sama dom la sama xarit la lamb la am de nu ngeen ko yabé waaw le jackson ndanan la combat bu ne am nako bis ni ko dépasser te meun na bis ci kanam tour ngeen xam lepp deug la di féliciter fadam 2 mi done beure sunu boy fadam senior wa di ko féliciter di encourager boussite xamne lamb non la yagna beure de dal na dem defar wat rek ñewat wa di ñaanal yalla jackson yalla may ko ndamul seddu kuy sama jackson mu bëgg daj ak mom yalla combat bi ak jam te yalla may ñu ndam jackson dan ko lolay ñaan yalla waaw volume ak am doole du ben te bu ngeen diggé ci digg yoom nga volume ak doole du ben te bu ñu diggé ci digg yoom xalama ki xala la ki jidul lay namp ba légui lay namp bi lay day namp boy mi dañ xamul dara ya rien no no film no femme no ray ah way no film no femme no ray am ñoo xamni dañu waron jekk ci kilifa yor jëmmi kilifa di wa waxinu kilifa di def definu kilifa waye defuñu ko waye xagna tayu ko bisbe len dépassé wala ñeen muy démé nanan ndax tay dégol dafa def luma metti luma jaaxal ma yaakaar xalé ñoo waron def lolu ndax dégol kilifa la am na yo xam momuko dem xoma fu mu dem ba ci all bi taxaw fofu su ko nexe na tuddu balagay lamb la waye maire bi mu tuddu moma metti muy maire sadio yaay balagay da xam maire ko xam jaamu yalla so waxe mu ne mbeur yeb samay dom lan lu rafet rek lay wax ah lo tita lu lu de waye tuddu bi dafa touché tuddu bi tuddu maire bi dafa touché waye ñun lolu jaaxalu lu non lima junjou xetano image dafa wax daf ne degol dafa dem la la wax mo dem ba ci all di def limuy def di tuddu mer sadio yaayu balagay mer ba ko ko xam xame ko jaamu yalla mer bu sedd so waxe mu ne mbeur yep samay toom lañu te ñom ñep jaam la leen yene wa mu soko wax wax mu deg wax mu genn wax bu tegginul ndax kilifa la ndax so wax mu ñep doobal doobal es bare na babay ba yalla ko yalla xare aljana musoko deg mu wax wax bu ñaaw musoko deg mu wax wax bu teggene musoko dege li dugol def dang ko rafet wa rafet lu mako musoko nexe tuddu balagay tay la musoko nexe waye mer bi muy tuddu moma metti waye ñun lolu dépassé wuñu lolu jaaxalu lu oho alu su reputation ko lu tap mais tuddu mer bi mo touche man musoko nexe na tuddu balagay musoko tuddu ci lamb ji da mer bi daf na lu ñaaw wala xaw daf na lu ñaaw waye nak yalla moy borom bar bi le premier jambe ñi wax naan lamb jox wa ñoo xamne seen yaakar la ñuy wax wala xamne ñoo bëggul mo am waye ñun de ñaan nañ yalla mo am ñu ñoo bëre ci tan dem ñu bëggé way féré ko ndax ñun paré nañu su lu ngay waxé est ce que titre len ci mystique barki serigne saliou mbacke billahi wallahi wa taala musso titre ñun ku bëre yekini dal sa di gogo tito man bis break modlo break tafatin break tyson break ribardo way way boy wala am la jax ma sa akar wala ñu jottu ba dima sa jam wala wa ba dima sa jam wala ba ma ni open de presse ba do ngeen di woyé ñepp ma ni open de presse stade amadou bari ñu ngi wo supporteru balagay de nak balagay kër musko déggé wax bu ñaaw balagay lo wax wax bu rafet lay wax di rafetal motax dafa sétal image ay réé da ko japp ay réé ma xam ni yalla na yalla sutural waye bodi ma sax jam waye mardi le premier ma ngi wo supporteru balagay dekk ma len di wo ñu ñew ci opé de presse et salamu ne bari ñu dañu matir du wax bu ñaaw du wax bu vulgaire ñi koy wax na xam ni da am lu ñu motaliko